mboolem dimension maanaam jeexintal yi nga xamante ni màggal gi am na ko si anam yu fasantiku ñu fas yéene tàmbalee diffusion bi àllarba 30 septembre 2020 bu ñu demee ba 17h lii nag mbokk yi ngeen koy suivre bis bu nekk si Touba Vision jëm bisu màggal Touba Vision la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo sax. xay baax na. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa wa jaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawil waxat bi arshida. salaamaaleykum mbokk yi nga xam si booba léegi yéen ngi topp seen chaîne Touba Vision la télé qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul tey jii ñu ngi waat ci daaray kaamil gannaaw bañ amee ak jotaay seq koog suñuy jëwrin Assane Fall mu dikkoon ci liggéey bu am solo boobu doon ñu leeral ci xas de Ashinul mu jamatan ci karaama yi ci nekk naka noonu ñi nga xam si ñoo nekk ci liggéey bu am solo di gindi ñi nga xam si dañoo réer waaye tamit docteur bi nga xam si ñëwoon na muy Ousmane di leeral taxawaay bi nga xam si sur le plan sanitaire màggal gi ak docteur yi nga xam si nekk nañ fi di ko liggéeyal Cheikhul Khadim waaye yaatal lu bëree bëri ci waxtaan bi seqoon ak moom tey jii ñu ñëwaat ci benn dimension bu am solo di ko seq suñu mbokk taalibe suñuy jëwrin koo xam si kenn dootu ko présenté tey jii ci télévision yi ci média yi muy Pape Sidi Fall journaliste à la 2STV ñu bëgg waxtaan ak moom ci waxtaan wu xaw a tënku rek muy dox ci wàllum dimension médiatique kon sëñ Pape Sidi laataa ñuy dëkk yow ci laaj ak tontu dañ lay bàyyi nga teewlu mbokk yi nga xam si ñuy leen ñuy teewlu Touba Vision fii ci biir réew mi ak ci bitim réew bi ñaata ñuy dëkk yow ci ay laaj ak tontu. bon maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. di yëg leen du ma sëriñ taalibe képp laa mu mi mu ma sol aussi dama am émission ci kanam tuuti fii ci Daara Kamil ak Cheikh Mouride Sadia moo tax ma sol ko maa ngi tuub day jéggalu nag su xawee sëriñe dama jublu woon mu bàyyi faale rek di fàttali nit ñi aussi ne du ma jëwri ab dongolaa rek bëgg ci sama liggéey am nu ma ci xitmale Sëriñ Tuuba ndax xidmaal Bamba moom ku nekk mën nga ko defee fi nga ma ne loolu moom moo ñu booleeg jotaay bi waaye du ma sëriñ moom wax dëgg yàlla maa ngi jégalu nag léeg-léeg nga dégg sëñ Pape Sidi xam naa ay wor malaaki teggin waaye wax dëgg yàlla dongali Sidi sax mënoon noonu ma koy wax may jël mais maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ak fu ñu mënti nekk ci àdduna macha allah mbokk taalibe yi nga xam si ñooy topp émission bi ñoom xam naa ñu ngi lay fay Pape Sidi moom li nga wax am na solo lool ñi ñëpp ay ndongo lool waaye nag liggéeyal Cheikh Khadim bi nga xam si yéen a ngi koy def jamono ji ñu koy bàyyi xel dafa am solo lool ndax da ngaa tudd baat bu am solo muy xidma émission bi nga defoon nag suñ sëñ Bousso mu nekk mu xatimatu xidma yaakaar naa ne yaatal loolu ci bari ci ku ci nekk anam bi mën a xidma yow Cheikhul Khadim nga tudd ci wàllum reportage xam-xam loolu lépp macha allah nga xam si ñoom waaw oyof yi nga xam si am nañ ko ak yaatal bi nga xam si dafa am solo ci baatu xidma ñu bari ñu ngi koy utiliser ci wàllum yoonu murit xidma fi mu ne ni cameraman bi mi ngi xidma kii ni nga xam si mooy ñëw di la gide ci daara kaam mi ngi xidma ki la yaatal mi ngi xidma loolu lépp rek xidma la ci Cheikhul Khadim mu leeral ko leer bu am solo moo tax daanaka kuñ gis rek ngay dox ci yollu sëñ bi ñun ñëpp ay mën naa ne ay ndongo loon waaye tamit ay sëriñ leen ndax sëñ Tuubaa moom amul ku ndaw sëñ Tuubaa ay ndongo la kon ñu bëgg a yëkk yow ci laaj ak toon laaj bi ci njëkk day dox ci Pape Sidi gis nañ ni média communication dafa nekk loo xam si jamono ji mën naa ni moo nekk mën naan bu fekkontoon guerre mondiale mooy am li ñuy waxaat troisième guerre mën naa ni communication moo koy déclenché ñu ñëw ci wàllum religion Cheikhul Khadim bisu toll ni màggal Touba ñu gis ni télé yeeg ku de yëpp day fàq ñu bëgg a xam rôle bi nga xam si communication ak média am na ko ci taxawaayu màggal. laaj nga laaj bu am solo muy média ak liggéeyub Serigne Touba fekkewu ma jamono ñoom sëñ Modou Moustapha fekkewu ma jamono ñoom sëñ Fallou fekkewu ma jamono ñoom sëñ Abdou Lahad man maa ngi xàmmee ci jamonoy Serigne Saliou macha allah yàggul mooy dala def ay kañ suñ première màggal ci jamonoy defe naa Serigne Saliou la ñu mës a xàmmee lan mooy màggal Touba dëkk fi ci Njaareem daa bàyyi ba mu ne suba la màggal rek ñu jël raay bi ndax ñun embouteillage après bi ñu amee oto lañ ci door a rendre compte xaw ma nu communication bi daan demee xaw ma ndax dañ ci daan sonn ngir nit ñi di leen ko tegal waaye ba 2003 bi 2STV di ñëw nekk première chaîne télévision privée bu Sénégal ci la ñuy door a def màggalu Touba en direct ci télé mooy chaîne bi ko njëkk a def yàlla dimbale ma fay liggéey am na ñoo xam ne ñu ngi yor communication wu màggal gi bi jëkkoon dañ daan ñëw pour ñu fay leen ñu tegal njabootuk Sëriñ Touba li ñuy def ci màggal gi léegi télé yi dañuy fay pour ñëw ci màggal gi
ba noppi ñu leen di fay ndax ñëw gi ñuy ñëw ci màggal gi kon amul tànki ginnaaw tànki kanam la am loolu mooy analyse bi jëkk ni ñu koy mën a layalee mooy jamono bi RTS rek nekkee ci réew mi rajo ak télé dañ ko daan enregistré màggal gi toog ba aljuma ba ca topp wala ba ca ñeenti aljuma ba après ñu door koo teg ndax yaa fi sës mooy taxafal waaye léegi fi mu nekk nii xale yi duñ leen ko bàyyee ay télé yu mel ne ay 2S ay TFM Sen TV dañ ciy boole xarañ site internet yi ñëw na duñ ko bàyyeeg télé yi parce que internet c'est dans tout le monde qu'on regarde léegi télé yi bu njëkk ba dañ leen daan fay ngir ñu ñëw léegi ñoom ñooy fay 10 voire 40 techniciens ñu ñëw def seen i décor ba pare sponsors yi dañ leen di fay parce que seen programme boobu ñuy jàllale loolu Serigne Touba yi dafay am contenu boobu nit ñi dañ koy bëgg di xool te fu nit ñi bëgg di xool ñiy jënd ak ñiy jaay lu ñu lañu woo annonceur ci wàllu communication dañ fay soxla ngir jaarale fa porox ndoll boobu seen produit bu dee butéelam ndox la bu dee boisson bu ñuy naan la bu dee lu ñuy woddaay la bu dee fu ñuy raxasee la sax xew bu ñu yéemul dañ fay jaar pour ñu gis seen produit naaw léegi loolu la ñuy wax retour sur investissement da nga investir à hauteur de 10 millions pour ñëw Touba fekk sponsors yi def nañ ci yow lu war a tolloog 30 millions nga am retour sur investissement de 20 millions ñii seetaan télé bii instant yi nii dañu am connexion internet bu ñu ko fayee ak bu ñu ko fayut ci càllale gi ñu yegg si mooy chaîne bi ñu jaar ba télévision bi ñu mën ko seetaan ñun xam nga contenu bi kon jaral na leen dimension sociale kan moo koy à tous les niveaux dafa am lu exceptionnel lu am njariñ lu dul jeex loo xam ne ñu ngi ko ci amee ci communication léegi nag man sama bopp laa xam mënumaa waxal keneen naka lañ mën a def ci communication wu màggalu Touba bu jëkkaan damay gis dañuy wax rek Serigne Touba moo julli ci géej gi Serigne Touba moo jàkkaarloog tubaab bi moo dikkee daaray kaamil gi def na fi preuve pour wane ne am nañu xam-xamu sociologie philosophie géographie géopolitique dans toutes les dimensions si domaine bu nekk Serigne Touba am na lu mu ci bind wekk ko sàmm ko ba mu toll ci lu tolloog 7 tonnes 500 ci papier 7 tonnes 500 après léegi ñun on veut nous bloquer dans des univers de Serigne Touba moo julli ci géej gi des miracles quoi ñu ne ñun dañuy xool naka la ñuy mun def ba nit ñi xam ne yoonu murid am na leneen lu dul julli na ci géej gi jàkkaarloo ak Touba macha allah jërëjëf Pape Sidi introduction bi moo njëkk am solo ci analyse bi nga def ci bu njëkk média ni meloon avant l'apparition des nouvelles technologies ci bu njëkk màggal nit ñi bu daan ñëw sax signalé nga xoon dañ leen daan fay mais day gis média boo xam si dañ koy fay maam day ñëw ba pare li muy am ci ay revenus sax xëy na bu dikkoo nag kii du ko am nga leeralaat ci taxawaay bi nga xam si média yi war nañ koo am gannaaw bu ci njëkk wax nga ni bu ci njëkk dañ la daan woon ay miracle naan sëñ bu fu julloo ci géej booy xool les itinéraires de l'exil kese ngay gis moo nekk même booy xool même thème lay nekk en plus média yi njëkk yi buñ ko daan teg bon dañuy ñëw enregistré une semaine après ñu tegal la intégral du màggal bi nga leeralee 2STV taxawaay bi mu ci am première direct yooyu yëpp daanaka ay information la yu am solo yoo xam si tey xëy na ñi nga xam ne dañuy yëngu ci média sax ñoom war nañ koo xam nga xam si da ngay tax yow boo dikkee man kat diw fii la tàmbalee wala fii la yemoon kon man fan laa war a jëm muy thème yu am solo yoo xam si développé nga ko boo xoolee seen émission yi ngeen def yaak Thierno Mouride yéen ngi changé ay thème di delal ay borom xam-xam ceddo la bu nekk ceddo Mouride Sadia di ko ziar moom it nga xam ne si tey yooyu dafa am solo ci varié thèmes yi tout à l'heure wax nga des dimensions yoo xam si maam comme ni nga waxee ci Daaray Kaamil Touba Vision noonu la ko jëlee jël dimension yëpp tas ko muy nekk benn aspect benn vision xam ci màggal bi képp koo xam si da ngay nekk mooy dimension technologie dimension médiathèque lan nekk technologie on est dans le bon confort nga xam si tey maam dafa am solo léegi Pape Sidi gis nañ yow doon nga yëngu ci jamono yi di ci ànd ak liggéey waa Touba ca kanam ngeen defoon fi sorte bu am solo boo xam si daanaka ba léegi dafa nekk ci xolu murid bi muy jëf ju rëy joo xam si maanaam am na ci yoonu murid grâce à seen plateau bi ngeen def ba loolu mën a génn ñu bëgg a xam liggéey boobu noonu ko coordonné en plus yow lan nga ci jàngat en tant que disciple murid ci média rek nga xam si tey da ngaa toog sa télé antenne de 3 heures de temps maximum wala 2 heures de maximum nga mën cee récolter loolu kon loolu njariñ ñi média di ci génnaat waaye aspect boobu xam si moom moo reflet wala moo may nit ñi beneen vision boo xam si jàpp ne lii war a si ko mën nga am ci média ak yow liggéey bi ngay liggéey ak waa Touba sa kanam parcours boobu ngeen def ba mën a récolter loolu ban jàngat nga ci am.
maa ngi leen di nuyu waa Touba ci kanam gëj naa leen dégg nag ba ñu yoree xaalis ba léegi dégguma leen maa ngi leen di nuyu bu baax ba ñu yoree xaalis ba léegi daal dégguma leen waaye bi ñu yoragul xaalis moom samay xarit la ñu waaye moom du seen xaalis xaalis njabootu sëñ Touba la dama am benn affaire boo xam ne dañ ko jàng ci mbooru yoonu murid ci taarix bi ci histoire mooy chantier yi yoonu murid tëral yëpp dafa am xidma am jaayante am ñu bay seeni tool def ko ci ba nawet bi jeex ñu jël seen alal def ko ci c'est-à-dire ñun muy man muy Mandiaye Ngom mi nekkoon ci plateau ba représenté fa Touba ci kanam mooy Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ma nekkoon ci plateau ba di waxtaane Cheikh Ibrak yoon wi muy Ablaye Diop Bichri ma fa nekkoon muy Ceddo Murid Sadikh ak man mi doon modéré plateau bi bu ñu foogee ne lenn lañ ci rek njuumte day daal di sonal macha allah tarafatal ay nit defuñu ko ci xëy na yàlla moo tuddoon ne dafa war a jaar ci ay nit rek ñu am wërsëg mu jaar ci ñu ce que je veux dire li ma bëgg a wax foofu mooy dafa am tey jii ñoo xam ne dañu bëgg a jaayanteeg Serigne Touba. bëgg seen ñaq dem ci liggéeyu Serigne Touba. ñu jaarale ko ci benn daayira bu tudd Touba ci kanam. 1000 francs bi ñu yor wala 2000 francs bi ñu yor wala 10 millions bi ñu yor. ñu am yéene def ko ci liggéey boobu. léegi média ñun daf ñu servir juste de tremplin. maanaam nga bëgg a yéeg ci kaw. amoo harnais. amoo luñ takk sa ndigg. nga gis échelle daf lay yéegal rek. c'est pas parce que échelle bi nga soxla. léegi ñun média aussi rôle boobu la ñu joué rek dañu joindre juste. facilitateur lañ ci diggalu média bi ak nit ñi ci Serigne Touba donc ñun canevas lañ rek caniveau boo fay sotti ndox béton bi taxut wala rafetaay bi wala xóotaay bi dafa am foo bëgg ndox mi yegg te moom rek moo ko fay jaarale c'est pourquoi nos canaux de communication que nous avons open pour Touba ca kanam a été vraiment bénéfique pour la communauté mouride te loolu li ñu ci mën a jàng rek mooy Pastef gi fi nekkoon démb moo fi ne ba tey te ku nekk ci la nga yor muy ñaar fukk muy téeméer muy 2000 mën nga cee liggéeyal Serigne Touba ak ci niveau bu mu mën ci tal waaye loolu tawfeex la ndax comme ni nga ko leeralee xëy na heureusement vous avez compris que si vous êtes un canal par lequel on peut la communauté mouride peut se passer pour pouvoir atteindre son objectif. Mais tamit da nga leeral ni xam nga tey mën nga nekk télévision maam yor lépp bu la ko laajee nga laaj koom waaye xëy na suñu suus lu ñu jot a wax maam taxawaay bi dafa am solo daal ndax xëy na tey diire boobu ci temps bi nit ñi woote nga taaf di ko année ba pare mën nañ cee fay ay millions mais dara fekkuñu ci commune waaw kay ci taarix ci histoire dafa am benn télé bu waa Touba ci kanam woowu ñu fayeeku leen 5 millions 500 5 millions 500 ñu ne foofu dafa cher ñu woote waat beneen télé ñu fayeeku leen 4 millions 500 ndax dégg nañ 5 millions 500 yële kon gars yi dañuy dégg ñooñu bi leen Touba ci kanam doon woo woowuñu leen woon pour téléthon dañ leen doon woo pour jàllale fa ay publicité ak ñu invité leen ci benn émission bu existé ba pare yàlla def waa ju wax xaw mu ngi fii dans les parages tudd Lamp Gueye ne ma booy vendredi lan la ñuy def ma ne ko jeudi de invité woon naa waa Touba ci kanam pour lancement wu seen travaux yi par le biais de Ceddo Murid Sadikh kaay ñu xool naka la ñu mën a def ngir invité waat leen ñu def plateau spécial def levée de fonds fundraising ñu coordonné ak ñoom gëmuñu ko waa Touba ñu dikk ba ci plateau bi waa 2STV xamuñu ne loolu mooy am kilifa gi dañ ne ko dañuy def plateau rek waxtaan man ak Ceddo nangam mais gis nga bi affaire bi di sajj loolu moo lay wan ne la programme mu Serigne Touba bi ñuy toog ci plateau bi xamuñ dara ci li ñuy xew man ak Lamp ak Ceddo xam nañ ñiy seetaan ak ñi nekk techniciens yi sax yëguñ man pourtant man gis na lu war a tolloog 25 millions toogaale nañu ko moom waaw yoo xam ne wuti nañ ko ba xam nañ fi ñu jëm te pourtant man affiche yi damaa gis affiche yi rek levée de fonds Touba Vision man noonu laa gisee affiche yi mais li nga wax day confirmer ndax au préalable xëy na mënoon naa am benn annonce ndax lu toll noonu tey ci yoonu murit mënoon nañoo def benn annonce daal di war a ni waaw Touba Vision ñu ngi laaj kii mais daanaka ci affiche yi ak réseaux sociaux yi kon Ceddo ngi ne mun naa ñëw nag sànni ci ay kaddu moom dana ñëw dañ ko soxla léegi Ceddo kaa ngi sànni ci ay kaddu waay waaw moom ku jar a sant la ndax wax dëgg yàlla xam nga leen naan ragal féete day xañe wërsëg te li nga wax dafa am solo liggéey Sëñ Touba ci sa xam-xam ci sa alal ci sa ñaq loolu rek daanaka dafa ndax moom dafa boole woon lépp xam nga tey ku ci nekk tey xam nga mën ngaa def bi ci mais moom daa boole lépp boole kook tikki bi te amul woon jot kon liggéey bi képp koo xam si dafay ñëw di yëng ci wàllu média sànq maa ngi tooñ kii sama jëriñ naa ko man Pape Sidi damaa gis ni moom rek laa gis moom mooy reporter mooy kii
ma ne ko est ce que dana mooy ki war a émission ma ne ko est ce que li muy def moom bu màggal gi dikkee nii est ce que dana ko dara moom dana ko àttan waaye gannaaw moo xalaatee laa ne waaye moom da Baye Fall ndax xam naa liggéey bi moom comme ni nga ko leeralee noonu rek la mën a demee kon média dafa nekk loo xam si dafa am solo léegi nag dañuy ñëw ci jëmmi màggal gi za nafin wallaahu yansuruni wal xalqu tadmuni fil barri wal bahri za nafin bi laa dara mooy Sëñ Tuubaa moom njariñ lu ànd ak yàlla moo ko def ci géej jërëjëf mu nekk njariñ lu ànd ak lor danaa la waxtaan loo nag ci màggal gi non du ma waxtaan man xaw ma dara xam nga man xam nga la moo graaw li nit ñi war a posé wu question mooy man animateur rap lan ma jàppee may wax waxu dof ni murid yi di ma déglu yéen itam wala murid yi da ngeen a dese ay dof ba léegi déedéet xam nga maanaam yoon wi moom xam nga c'est ça qui est bizarre loolu moo bizarre ci affaire mais ku tedd ki ku ci nekk am ko ci moom dara tey mën ngaa def benn révélation boo xam ne si gis nga démb la war na seetaan Gana Messere am ko wax daan ni ko Serigne Touba kii joxe xam nga nit ñi dañuy jàpp ni diw joxe na lu bari diw jàmbaar la mu ne da ngay xool tey Pape Sidi ba ñuy levée de fonds Pape Sidi yor 10 millions daal di Sëñ Touba laajte mu jël 5 millions yi joxe ko Bamba Mbaye yor 1 million Sëñ Touba laajte ma jël 1 million yi joxe ko desewu ma dara mu ni léegi bul xool ki ëpp lim joxe da ngay xool ku ci nekk la nga dese mu ni fekkente ni dama yow marché bu ñuy fay Sëñ Tuubaa yow mu joxe 5 millions yow man lu ko multiplier ay millions mais man bu dikkee ay milliards la koy def ndax man damaa joxe lépp desewu ma dara mais yow da ngaa jël sa alal xaaj ko kon maam foofu la ñu war a atte mbir teewul ku nekk day da nga xam dara ci ku tedd ci maam ñu bëgg a law ci Touba daanaka defa nga ko fi séjour yàgg ngaa ñëw ci màggal ndax Sëñ Saliou ak léegi am na yenn màggal yi fi am léegi yow ban progrès yi bari na mais yow yenn progrès ñoo ci gën a marqué ci màggal Touba laaj naa la nag màggal Touba progrès yi doo ko mën a xàmmee quoi parce que chaque jour jumaa ji day nekk chantier chaque jour après ñu ne pare na ñu defaat ci xaalis bu dul jeex ñu ne waat pare nañu xolliwaat ko donc progrès yi ci jumaa ji day déjà am benn affaire progrès ci yoon bi da ngay gis kër gog wala mbedd moom wala dënd sàngam wala quartier sàngam ñi fa dal daawun bëri mais nit ñi dañuy gën a yokk jamono ji ñuy dikk Touba boobu man ci yàggul dara bi ñuy tàmbali màggal si jamonoy Serigne Saliou mu daan ñëw kër yaay soxna Fat Jaxate foofu ca Njaareem kër gu mag après bu ñu paree ñu ne waa léegi màggalu Touba gi moo des bu ñuy def yooyu bu ñu déparé ñun di ñëw màggal si dañ naan màggal gu mag gi jàll na mais progrès bi ci diggante bi da ngay sentir ne nit ñi dañoo gën a wuy si dëkk bi gën a màgg ñun dañ doon fàtte ne dañuy doxee Mbàkke mais da ngay toog ba benn instant nga gis fu ay mbedd yoo xam ne dafa am ñax mais léegi amatul lépp tali la lépp ay kër la pour nga am fa kër c'est tout un problème noonu la demee diggante Touba ak Ndindi noonu la demee diggante Jannatu Maxwa ak Touba wala Jannatu Maxwa ak Ngaabu léegi tey dootoo gisati ñax parce que nit ñi ñu ngi dëkk di dem héliport ba ku la waxoon ne foofu dina am ay kër moom fees da nga naan non mënut a nekk dëkk baa ngi màgg bu ñu demee ba rien que dans le village de Touba ñu am 1,8 million habitants mais c'est grave mais c'est extrêmement développé léegi nag développement booy gis dafay indi ay questions positives indi ay questions négatives nit ñi màggal seeguñ jamono ji may wax ak yow ndox manqué na déjà ci dëkk bi est-ce que hydrauliquement dinañ ko mën a satisfaire ou pas loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne c'est à prendre en considération mais màggaayu màggalu Touba moom pour man liñ ci war a def du ñun sénégalais yi rek ñoo ko war a jëriñoo barki démb ñu ngi def émission ak Gana Messere ma dégg ko ni muy waxee ak Pastef ci Serigne Touba ma dégg Ceddo Murid Sadikh ni muy waxee Pastef ci Serigne Touba ma ne leen Serigne Touba mii waaw suñu waatale leneen ñu war a commencer seen émission donc je vais juste résumer ñoom bu ñu paree ñoom naka la ñuy def ba Serigne Touba chinois yi am njariñ am njariñ li ñu war a am ci moom japonais yi italiens yi français yi belges yi ñëpp jariñu Serigne Touba ndax moom ñëwut pour waa Sénégal ñëwut pour waa Gambie ñëwut pour waa Guinée dafa ñëw pour humanité humanité nag mooy fépp fu doomu aadama nekk mu fekkoon yonent bi dañ ko doon utal waaso ne arab rek la ñuy làkk duñu làkk beneen làkk duñu yegg si ci ñun ba ñu nekk ay jullit Serigne Touba nag li mu liggéey li yàlla noonu lañ ko war a def ba tasaare ko fépp pour man progrès bi foofu laa koy xaar jërëjëf sëñ Pape Sidi Fall doonte da koy bañ ndongali Pape Sidi Fall ndongali wax dëgg yàlla di ko jaajëfal ndax xëy na xam na loolu mi ngi daaree kaamil seen kii plateau yi ñu war ko tàmbali waaye ci li nga xam si accordé na ko wax dëgg yàlla sant nañ ci baax te yaakaar naa ne yóbbale ci mbokk taalibe yëpp koo xam naa dañuy woo sëñ Thierno Murid Sadikh mu ñëw sëñ Ceddo mi ngi ne Thierno Murid Sadikh la lay wax Ceddo daa ne daa Ceddo
daa nekk ci Ceddo Farmanko ñooñu doon temps bu njëkk ba ñooñu doon kii nii. moom daa nekk ci maaxuus gi fi mu nekk di dara waaw le temps muy pare. waaw xam naa daal li nga doon wax nii moom. am na solo li ma la bëgg a laaj mooy laataa muy pare jumaa ji ku na xam ne ni wax dëgg yàlla nag li ko daan wër lépp ay média fa daan nekk plateau yeeg yooyu. dàq nañu léegi waaw léegi loolu yow moom loo ci kii. corona bi moo tax ñu dàq ñu. parce que dañ ne pas de Mumbai. lan nga jàpp ne moom lay impacté ci média yi amul benn impact négatif wala kii. bon la nature a horreur du vide li ñu naan. léeg-léeg boo fattee buntu benn juróom-ñaari buntu day ubbeeku. média yi ñun ñëpp dañ doon jël rek ñu lal ko buntu kër sëñ Touba. buntu kër sëñ Modou Moustapha. ak buntu kër ay ba 28 wala buntu kër sëñ Fallou. léegi jeex na. il faut que ñu dem xooli leneen il faut qu'on soit créatif. plus ni ngay gën a amee ay obstacles. boobu doo bloqué wu si benn problème naan dañu aaye da ngay uti solution. nga xool naka ngay créer contenu ñi lay seetaan. macha allah loolu am na solo léegi sànq li nga doon wax dafa am solo ci wàllum ku tedd ki ni ñu ko war a bañ a privatiser man damay faral di wax lu bari non à la privatisation du Cheikh ndax sëñ Touba ku ci nekk day jàpp ni ndax mu ngi naan n'abusez pas de ma condition de noir pour ne pas sans profiter de moi je suis le serviteur éternel du prophète et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle kon loolu leer la nekkul koo xam si der bu ñuul moom moo tax muy liggéeyal yàlla. plateau yi xëy na macha allah bari na léegi yéen est-ce que yéen ngi dox ci plateau multilingue plurilingue nga xam si tey da ngeen di jël. waaw loolu moom Ceddo wax naa ko anglais wala français. man dégguma français. waaw man dégguma l'anglais. man dégguma swahili dégguma italien. man à part wolof yii nii ak ay français nante yooyu. ay bon ça va cool genre dégguma yeneen. mais ñi dégg. ñaari dégg la dégg gii dafa jafe nag da ngay dégg Serigne Touba dégg làkku keneen mën ko cee convaincre. parce que pour nga comprendre làkku nit ba mën ko cee waar. il faut nga xam ni muy xalaatee. nga xam fi nga koy fekk. yow mii su ma la toppee fii di nga ma def waaraate kat. du mbokk yi sëñ Ceddo. bàyyil di ma wax sëñ Pape Sidi. non sëñ kii. dama wax booy dama wax kii nii. sëñ Ceddo laa wax. xam naa Ceddo mu ngi ci maa aussi de balaa moo pare fi mu nekk xam naa léegi mu pare yow donc fi mu ne nii daanaka yow. da maa bëgg a téye ba Ceddo di ñëw. Ceddo bu dikkee da ngay waaw loolu moom waaye daal xam naa ni comme ni ñu ko ci waxee nii gis nga média moom loolu man li nga wax ci wàllum xëy na déggoo. waaye tey jaakaar naa ni ba dégguli tamit y a des sama juumul y a des jeunes wala ñoo xam si ils sont beaucoup plus à l'aise dans certaines langues nga xam si tey mën nañoo def débat bi tey ci mel tey ay Ablaye Diop Bichri moom day dégg na français dégg na espagnol dégg na anglais keneen ak yow mii li nga fi làkk li nga fi dajale sànq ci ay sujet ak verbe jàpp naa loo taqale mën a dem ndax li ñu war a njëkk génne suñu bopp mooy complexe. complexe sànq maa ngi ko wax sama benn émission sëñ Moussa Ka dafa wax ni li tax way wolof te waroon di yaaram damaa nar gaa yi jàngul xam boromam daal xam li tax way wolof li gaa yi jàngul na mën na maa way ci arab yi dëngul maanaam moom dèjà day wane ni moom day prôné ni moom nekkul ni dafa ñàkk xam-xam wala mën a wax ci arab moom moo tax muy wax ci wolof waaye dafa bëgg jël njàngalum Cheikhul Khadim mi comme traduction yi ngay gis ñu koy def léegi ba dem tey ngay gis ay étudiants chinois di ko def ci mbindum Cheikhul Khadim kon loolu dafa nekk loo xam ne lu am importance la donte fekkentee traduire leen ko wala dafa leen émission de plateau mën ngeen jëy invité koo xam si tey dañ koy soumettre thème jox ko benn chrono temps boo xam si dana ko mën a leeral foofu noonu laa waxee. Il est préférable aujourd'hui ce n'est pas juste le fait de pouvoir manier la langue de Molière ou de Shakespeare qui te permettrait de parler de Serigne Touba. Je l'ai tantôt dit dans mon propos, pour impressionner l'étranger, il faut savoir sa culture, comprendre sa manière de penser pour pouvoir l'impressionner avec des histoires, des anecdotes. Et heureusement pour nous, Serigne Touba en détient des milliards de faits, d'actions et de retraites spirituelles à travers ses écrits, les chassides. On pourrait aujourd'hui, quelqu'un qui maîtrise les chassides, pourrait aujourd'hui aller vers son prochain, qu'il soit italien, qu'il soit anglais ou qu'il soit français, en lui expliquant de manière vraiment simplifiée qui est Serigne Touba, c'est quoi sa mission et pourquoi il faut être mouride, comment on éduque le mouride, c'est quoi le prototype du mouride. Alors, à partir de ce moment, on pourra se dire qu'on est en train d'internationaliser le travail de Serigne Touba. Autrement dit, si on se bloque entre nous, c'est ce que disait Ceddo Mourid Sadir, dans une émission qu'on faisait, je pense que c'était avec celle de Ablaye Diop, de Gana Messere, il me disait, dès qu'on parle de Serigne Touba, ça se bloque à Diourbel, ou ça se bloque à l'aéroport Blaise Diagne.
Et ça ne devrait pas être lié. Serigne Touba doit être connu par le monde entier. Serigne Touba doit être connu à travers le monde. Il n'est pas venu pour les Sénégalais, il n'est pas venu que pour les Sénégalais. Il est venu certes pour les Sénégalais, mais pas que pour les Sénégalais. Il est venu pour l'humanité, pour l'humain, pour la Oumma islamique d'abord. Et ça, je pense qu'ils ont, eux, les prédécesseurs, ils ont fait leur travail qu'ils devaient faire. Aujourd'hui, on a Touba, qui était à la base fait de palissades. Aujourd'hui, c'est l'une des villes les plus modernes de ce pays. Deuxième ville du Sénégal. C'est la deuxième ville du Sénégal, c'est la ville la plus avancée économiquement parlant. Et ils ne sont pas sortis de Sorbonne. Ils sont sortis dans les daras de Touba. Cet exemple-là doit être enseigné au monde entier. Et si on y croit dur comme fer, comprenant ce que le cheikh veut, comprenant comment les autres réfléchissent, on pourrait, avec la symbiose de ces deux choses, montrer Serigne Touba de la plus belle des manières. macha allah jërëjëf Pape Sidi Fall ndongole Pape Sidi Fall ñu ngi lay sant bu baax xam naa ni nag xëy na sa yéene ca pas-pas moo demee noonu rek waaye yàlla xam na ni ñu ngi lay xaar ci plateau xam naa dañ koy dagg fii rek incha allah beneen yoon xam naa seen cedd moom dafa xaw a jàpp moo tax xam naa dañ koy muñal mbokk taal bi beneen yoon rek incha allah comme ñu ñoo bokk jotaay incha allah dana am avantage gi gën a yéen ak ñoo kon mbokk yi ñu ngi leen di dig daje si kanam tuuti jërë ngeen jëf. jërëjëf yàlla nga dem Madiana mais booy seen plan boobu rafet na de. ah seen plan boobu rafet na de. plan bi ngeen jël sànq à 2. vidéo saa yu ne Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Si wàccaayu màggal Touba bi seen télévision Touba Vision indi leen programme bu am solo lépp nag sosu si dimension du màggal Touba ànd sekk ay kàngam si mboolem fan. Touba Vision di gëstu màggal gi lépp lu mu lambol si bépp anam. Les dimensions du grand màggal de Touba édition 2020 bokk na si dimension économique invité bi di docteur Khadim Bamba Diagne. Dimension sociale kan moo koy traité di professeur Fatou Sow Sarr sociologue. Dimension démographique invité bi di docteur Cheikh Gueye nekk ARD. Dimension médiatique ñu fas yéene si ànd ak Moustapha Diop journaliste à Wolof directeur de l'information. Dimension culturelle ñu di si ànd ak professeur Assane Boub. Dimension religieuse invité bu di oustaz Alioune Sall. Bu dee dimension linguistique plateau 1 invité ya di inspecteur de l'éducation et à la formation à la retraite Mamadou Lo professeur Makhtar Fall. El Hadj Seck chanteur de Xasaïd et Wolofal. Ousseynou Gueye chanteur de Xasaïd et Wolofal. ba tey bu dee dimension linguistique ñeel Magal Touba plateau 2 invité conférencier professeur chercheur Abdoulaye Diop Bichri. di fàttali mbokk yi yamuñu foofu di am na débat bilingue boo xamante ni day laal espagnol ak wolof. ba tey si programme bi nu jagleel Magal Touba bu dee dimension spirituelle du Magal invité ba di écrivain et chercheur Abdallah Fahmi. Dimension historique Serigne Fallou Bousso Tamba chercheur historien Mamadou Samb directeur Al Azhar de Ndam. Mamor Amdi di historien doon it chercheur. bu dee dimension communicationnelle ba tey invité Moussa Kefi Sow informaticien système de sécurité et réseau. Dimension mystique du grand Magal de Touba invité Moustapha Bassirou Diop sociologue. bu dee dimension juridique ñu fas yéene si ànd ak maître Madi Kenyan. Dimension agrobusiness Mouhamadou Lamine Gaye. Dimension littéraire du grand Magal de Touba Serigne Choybou Kébé chercheur écrivain. naka noonu am na débat bilingue si ñaari làkk yi di espagnol ak wolof. Dimension sanitaire du grand Magal de Touba docteur Ousmane Gueye. mbokk yi lii la leen Touba Vision indil si Magal Touba bi si mboolem dimension maanaam jeexintal yi nga xamante ni màggal gi am na ko si anam yu fasantiku ñu fas yéene tàmbalee diffusion bi àllarba 30 septembre 2020 bu ñu demee ba 17h. lii nag mbokk yi ngeen koy suivre bis bu nekk si Touba Vision jëm bisu Magal Touba. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.